xelal xale am na jëkkër muy yéen xale ko nag muy yéen yow danga di xale ma ngay faal di xale yéen sayu xale dafay neex lii la yàlla dogal Ndeye Ndiaye yow billaay koo nopp ma ngay faal laa nopp réew mi yëngu na ayca mi ngi doon internet Dakar Buzz comme ni leen koy waxee rek saa su nekk tey nag ñu ngi ci kaw baax na yàgg fekk fi Fatou Mbaye sama nawle bi maa ngi lay ziar sama demande waa bi waaye nag yaa war a sol moom tamit tàmm nañu saa su nekk di ko am Ndeye ñu ngi lay nuyu. ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi. am contentement rek kontaan macha allah tey yombul rob bu nga sol ñu bari bëgg nañu ko sol yàlla na ko jigéen ñëpp sol suñu borom jagleel la ko naka nga ko dundee sa biir xol. am naa contentement bu mag sax dëgg yàlla li ma yëg sama xol bi maa yàlla rek ko xam jombul kenn nag ku sa heure jotul rob bu sol rek di nga ko sol kon di ko olof ne ku sa dimanche jot rek di nga dugg ci sa dimanche maa ngi koy ñaanal xale jigéen ñi am na jëkkër bi yàlla nañ am bis bi mel ni ndax ku ne li lay ñaan. kon takk bu bettee dégg naa ci diggante ñaari fan lañ ko doon wax bi nga jotee yëg nouvelle bi naka la la def. kontaan stressé nag kontaan. lu tax nga stressé wu sëy lu mu neexee. loolu ñëpp la loolu yow jaaroo ci xanaa. mais après nag lépp rek la nag. waaw maa ngi sant bu baax. lan ngay wax monsieur Fall mu bàyyi buntu kër yu bari yow fëgg sa buntu kër. kooku sama sang sama sëriñ la. parce que Serigne Touba kooku dama koy bàyyi yàlla rek lépp lu mu bëgg yàlla defal ko ndax maa ngi moom dañoo yàgg def ci man lu bari di ma xelal man monsieur Fall mën naa ni jàppewu ma sax jabar comme ku ma bokkal ndey ak baay barki alxuraan su ma defee faute nii wala dara day sax tiit ma xam ni kii nii bëgg na ma bëgg boo xam ne day mel ni dafa bokk ak man day tegee ni relation bi ñi ma dëkkal xam nañ loolu sama entourage di ko ñaanal yàlla yàlla bàyyi ko mu àjjale ak sa bopp lépp mu bëgg yàlla defaral ko ci barke Serigne Touba di ko wax je t'aime c'est d'accord tey gis nañ fi yaa war a suul moom tamit bu ñu ànd ak yow ci bëccëg ba tey nga fàttali ñu tuuti seen diggante. moom wax dëgg yàlla ku ne yaa wane Ndeye Ndiaye ba ne yaa sama féetalo dëgg yàlla ak la féete day xañoo wërsëg te kii sama féetalo dama ko bëgg ba dama koy fii rek billaahi yàlla nag laa koy bàyyi li ma defal yëpp ñu ma kaa wax sax bàyyi naa kook yàlla di ko ñaanal lépp lu ma bëgg yàlla na ko yàlla defaral ku baax a ngi nii toog sénégalais yi yaa ku baax la ku bëgg nit ku mën a sonn ca nit parce que Cheikhul Khadim ma gis ci moom ay qualité moo tax ma bëgg ko man du ma tricher mais bu ñu xulóowee sax daf may manqué parce que alxuraanu karim su ma diggal lu moom sama réussir rek la bëgg lu ma neex yaa loo xalaat jox na ma ko loo xalaat defal na ma ko damay rus di ko ñaanal yàlla na sama ginnaaw tàng ba mu topp ci te léegi rek ndax xolam moom bés bu ko yàlla fayee mu xam ne lépp dëgg la. sànq bi nga wàccee si oto bi gis nañ nga jooy lu tax nga tuuru féewali rawatina bi nga jàkkaarloog sa yaay. ma xol moo fees rek ak ma kontaan sama xol fees loolu kese la. Ndeye Ndiaye lan ngay wax monsieur Fall lan nga koy wax. yow sax laa jox ma ko. Fall damay dolli tey maa xew la. Tafa di ko ne dama kaa bëgg rek ba dama ko noob daal. mu sagal ba tàgg ma. yàlla moom allah day efficace. yaa ma ñoo ngi lay nuyu. Ndeye Ndiaye Banaya chéri Magay Fall reménage jub na sama rakk ji rob bi nga sol tubaar fakala macha allah say fukki morom a ngi taxaw bëgg ko sol tey yàlla dogal li mu dogal tey lan ngay wax waa Sénégal di ko wax suñu amee internet am contentement rek bu baax dëgg yàlla di ko ñaanal képp ku ko sologul yàlla defal la ko dëgg yàlla kontaan daal def naa ko trop boo ma xoolee sax xam ne waa ko. Ndeye Ndiaye bi la Magay Fall ni la da lay takk si nouvelle bi nga ko yëgee nan la la def. fan yëpp xoolal sama yaram bi comme dañ ko doon maas
nga nag dama kaa nopp mu nopp ma mu sigil ma sagal ma di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defaral sama baay faal boobu nga xam ne moom rek laay toog. Ndeye Ndiaye sëy yombul yaa ngi dugg ci li nga xamante ne mooy néegu sëy sa diggante ak Magueye Fall umpul àddina umpul waa Sénégal tey boo ñu amoon loo ñuy wax te lan lay doon. déggu ma. tey boo amoon loo ñuy wax nga dugg ci néegu sëy yombul sa diggante ak Magueye Fall wër àddina wër Sénégal tey boo amoon loo ñuy wax ci sëy bi tey noo fas yéenee sëyee Ndeye Ndiaye ay feemam Ndeye Ndiaye ay affaire am. di sëy rek comme ni jéegi baax yi di sëyee rek. xanaa man su ma xoolee sama yaay rek sëy. ko xoolee rek sëy moom mooy sama référence. di ñaan yàlla jubóole maag sama jëkkër saa mu ñu yiir ñu aar ñu te xam ne ay xale rek lañ xale la man xale laa. heureux ménage. merci. mariage bi dugal ci réseaux sociaux yi nit ñi naan waa ji nga xam ne moom la sekkaloon li ni mel moom moo ko mujjee takk looy wax ñu ngi mbokki sénégalais yi nga xam ne daanaka ñu ngi ci réew mi. waaw li ma mën a wax daal mooy mariage ma fi indi mënuma détail ci leen sama yoon nekku ci lu nit wax ak lu nit waxul sama mbokku nawle artiste moo xewle woo ma ñëw wuyu si ko donc dama koy ñaanal rek comme li ma wax sànq suñu borom defal ko jàmm sàmm ko aar ko boole ko borom këram may leen njaboot ju barkeel ci barke yonent bi. mais comme jigéen ñëpp taaru jigéen sëy la sëy nag ku nekk xam na ne sëy neexul mais dañuy day muñu rek te déggal borom këram suñu borom boole leen. voilà mi ngi noonu daal defal leen jàmm. nekk fecckat doon feccal ki nga xam ne moo di Sidy Diop est-ce que jàppaloo ne dina am loo xam ne daanaka dina ko gàllankoor ci li nga xam ne daanaka mu ngi ciy yëngatu. waa mais moom loolu liggéeyam la aar lay liggéey day dépendre ci borom këram rek ak moom ñoom ñooy discuter rek ba d'accord si bu borom këram d'accord mu continuer bu ñu d'accordul tamit mu jëfee ndigal rek parce que loolu la jigéen moom waaw jigéen da ngay dégg ndigal. Nabou Leye ci lan la ne. man waaw maa ngi ci deuxième saison maa ngi ñëw ruqaat ko moom nooy waaw. merci beaucoup. acca moo ngi doon mbokk internet yi ñuy seetaan ñoo ngi taxaw kii di Fatou Ndoye nekk si màggu kii di Ndeye Ndiaye Banaya alors Fatou ñoo ngi lay nuyu. ça va maa ngi leen di fay. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. alors tey ñu ngay takk di ko maye mën na la sëy yan kàddu nga xëy yëg. waa Ndeye Ndiaye sama rakk la sama xarit la sama seex la sama lépp la dama koy ñaanal ci sëyam bi lépp lu mu bëgg moo jëkkëram yàlla defaral ko ndax bu xoolee ci tànk yaayam rek dina sëy ba dee. c'est pas facile ñu gis ay stars wala ay célébrités yoo xam ne lañuy sëy parce que la plupart la naan Sénégal célébrités yi buñ sëyee quelques mois wala quelques années rek dañuy am ay problème alors yan conseil nga xëy jox. waaw loolu dama koy ñaanal moom sëy bi muy sëy nii ñu koy noddu ca aras ndax showbiz yombul te jëkkëram mi ngi ci aar bi moom mi ngi ci aar bi ma leen nii ñaanal rek seen sëy bi yàlla boole ko ci sëy yi ñu takkee ci aras waaw mu bañ a doon benn sëy bu ñu ñi di laam-laame. fecckat la mais à chaque fois lañuy gis ne artistes yi jigéen ñi bu ñu amee jëkkër rek ba mu seen carrière moo na fa jaaree wala loolu ba est-ce que waxtaan si ak jëkkëram pour mën a continuer lii di. non Ndeye Ndiaye day continuer feccam bu baax ndax artiste la te pareegul am na ñu koy xaar bëri na fans yaa ma gën a xam rek bëri na supporter rek lépp Ndeye Ndiaye bàyyeegul bàyyeegul de des na jëkkëram bàyyi ko terew ko wax ko dara amul benn problème ndax jëkkëram ci aar bi la bokk. jëkkëram terew ko te kii di maanaam patron muy Sidy Diop tamit terew ko. waa Sidy maa ngi koy nuyuwaale ci passage am sama mag la ndax Sidy aar boolew ñu suñu frère la dañoo bokk ak moom li tax Ndeye Ndiaye demul Tamba bi sax firndeel na loolu parce que takk bee taxoon mais Sidy nekku fi mais chaque minute woote xaalis lépp mi ngi koy def di rafetal ak lépp te nee na bu ñëwee day xewaat incha allah maa ngi koy ñaanal ci passage Ndeye nekk ci li nga xam ne daanaka moo di aar ginnaaw ay année yoo xam ne mujj na fi mooy polémique boo xam ne jugoon na fi jëm ci ak ki nga xam ne daana woon moo ko takkoon lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne daanaka ñu ngi dëkkal Ndeye Ndiaye Banaya nga xam ne dëkk foofu. Ndeye Ndiaye waa gis nga rek li àdduna nu mu guddee tànk ndax tey jii mënoon na gën a ñaaw mais yàlla dafa leeral lépp tey jii ba ndogal amoon na te yàlla defaraat na ko ba mu rafet waaw pour wax ne rek may wax sénégalais yi nit n'est parfait waaw àdduna amul solo daal na lépp rafet dara jaru fi ñaaw ndax tey jii moog waayam bi mu bëggoon ci xolam di ko rêvé di ko dund tey jii kookoo nekk borom këram ma leen di ñaan yàlla jubóole seen sëy bi bu baax. loolu ba mu amee nag ngeen ko dundee coow loolu. dundee ñu ko dara gëm yàlla rek xam ni natt du wees gëm yàlla rek anamu tey jeexul sant yàlla bu baax sant yàlla. donc boo amee loo xam ne yaa ngi koy dénkaat la lay doon. waaw mu gën a góorgóorlu respecté jëkkëram respecté ay waajuru jëkkëram ko jëkkëram teree mu bàyyi
loolu rek laa koy digal mu góorgóorlu te xam ni sëy yombul sëy neexul yombul mu gën a góorgóorlu xam naa ne Ndeye Ndiaye dina gën a góorgóorlu ndax brave la jigéenu jàmbaar la am na jom am na fit yàlla baax na daal. est-ce que jàppul ne dina am lu mu ko yàqal ci wàllum carrière am. non dara du ko yàqal incha allah dara du ko yàqal dina continuer liggéeyam nu mu ko waree te beneen Ndeye Ndiaye nga nii gisaat après. mais Ndeye Ndiaye Bane am jëkkër commencé di ko defar ndaa teel yooyu noonu est-ce que dina ko mën a defati. ah loolu dara nekku ci ndaa teel lii day dund day kii rek loolu dara nekku ci day féexal xool yi rek ak fan sami yeeg yooyu te day génne yeneen clé yu bees ndax Ndeye Ndiaye mi ngi pareegul de Ndeye Ndiaye beneen nga nii gisaat. mais tenue yu muy sol nag. waaw tenue artiste ko tax nee naa la jëkkëru Ndeye Ndiaye batterie lay tëgg bu la téyelee tama nga ne ma déedéet déggoo ma de mooy tëggal Ndeye Ndiaye tama muy ndaa teel di ko teel ci batterie bi muy nu def lu ko saf lépp la sotti seeg def si la. jëkkëram lu mu ko tere mu bàyyi lu mu ko digal mu def ko waaw déggal gorom def ko comme yaayam bi nekk fii kon dina toog sëy loolu lañ koy wax. alors mu nekk célébrité ku ko takk nekk célébrité est-ce que yaakaar nga ni sëy boobu dina yomb ak yan conseil nga koy jox. ah bien sûr dina yomb Magueye Fall ak Ndeye Ndiaye xamante nañu sëy boobu du jafe dina yomb te Ndeye xam naa Ndeye man dina toog dina ko sëyal. alors bu nekk loo xam ne peut-être day gis ay fecckat yu bëri bu diggee si sëy bu moo dul seen fecc fa lay yem alors est-ce que yaakaaroo ni maanaam doon feccee ak diggam dina fa nangoo ak yooyu. non mën na ko bàyyi mu yeggali liggéeyam Ndeye li muy def garaawul jëkkër ji mën na ko bàyyi te jëkkër ji artiste la aussi Magueye Fall artiste la Ndeye artiste la mën na ko bàyyi mu yeggali liggéeyam. allez merci. ñëw rek jàppale sama doom Ndeye rek Ndeye Ndiaye. waaw. tey lan nga ñu mën a wax ci Ndeye Ndiaye. ah Ndeye Ndiaye moom nit ku baax la franchement maag moom dañoo yàgg nag du tay démb la maag moom du tay mu nekk nit bu baax nit bu gore amul benn problème moo tax nii rek laa mën a def tam pour ñëwal ko tamit. kontaan nañ ci li nga def. ah maa ngi gën a kontaan. chéri nuyu naa la. fay naa la. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm rek. dañoo ñëw tey fekk la fi nga xam ne que ne moo di xewu Ndeye Ndiaye Banaya bi tey lan nga nu mën a wax ci moom. ah Ndeye Ndiaye yëg na nit baax na gën na man daal boo wax si Ndeye Ndiaye duma fi jógee Ndeye Ndiaye xam na nit xam na ñëpp daal Ndeye Ndiaye ku mu gis day foog moom kaf ak moom man xam nga man du ma dem xew mais Ndeye Ndiaye moo ma yëkkati moo tax ma dem xew sama mariage daa def déplacement ñëw ba suñu kër ne ma sëyal ma ne ko amul benn problème mu ne ma sëyal bu baax Maguette ma ne ko waaw yow li nga wax loolu laay def même boo ko waxul woon sax mu ne ma sëy du benn fan du ñaari fan de sama bis maa ko woo téléphone ko Ndeye Ndiaye dañ may takk mu ne ma ku lay takk ma ne ko sama jëkkër si 5 heures bi la ñëw suñu kër wax ak man wax bu baax di ma ñaanal ba may sëy ñaanal na ma ne ma muñal nag waxal na ma wax bu baax wax bu am maanaa ba damaa mujjee rus sax billaay Ndeye Ndiaye borom baax la. merci beaucoup. chéri maa ngi lay nuyu. ça va di la fay. waa sa magale yow yaay ki nga xam ne que ne moo di magale Ndeye Ndiaye Banaya tey ñu fekk la ci xew bi lan nga ñu mën a wax ci Ndeye Ndiaye. xanaa di kontaan rek di julli bi di sant yàlla di dolli sant yàlla Ndeye Ndiaye dafa nekk rakk bu baax ba ma koy xam tey ça date pas d'aujourd'hui yàgg na ba muy nekk xale boobu defagul sax aar mu yàgg ne ma maa Xadi dama neex yaay sama mag yow laa magale sama bopp boobu xisiwul sax nekkagul star donc xew bi li mu xat en 2 jours mu woo ma ne ma mag ji dañ may takk ma kontaan si trop nag fier si vraiment di ko ñaanal tamit ci sëyam bi yàlla defal ko ci jàmm ak salaam. merci. tey mën nañoo xam madame lan la. madame Fall la madame Magueye loolu du laajte du question. madame Fall la Fall ña ko yaara. Magueye nangu ba ñëpp bañee moom moo nangu xanaa di ko dolli rek di ko ñaaxaat nday xale la. te ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk nekk ci aar te aar yombul aar dafa métti na jàpp gënoon na métti ñu xuus jàll bokk naa ni li ci des moo ëpp di ko ñaan rek mu téyel ñu suñu rakk ji yàlla lafal leen cat ba man mii di magaleem di am ci turandoo nday ku baax la ku gëm li muy def la ku jàppale waajuram la ku am ñaanu waajur la di ko ñaanal rek gis nga tey HLM Patte d'Oie ni mu mel ñëpp ko wuyu si te loo xamante ne en 2 jours lañ ko yëg xam nga mu nekk takk ju bette mais gis nga fii ni mu mel dafa fees dee la di ko ñaanal yàlla lafal ko cat yàlla bàyyi kaax Magueye dama lay dénk rek sama rakk la jàppal yàlla dina leen lafal cat ba ñëpp bañee yaa nangu yàlla na leen yàlla defal jàmm asalaam. merci beaucoup.